أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين نعونك يا معين وبك نستعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu leen di nuyu te di leen ziyaara di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu boroom dolli ko sàmm te bàyyi ko fi ak sago ba mu àggale mboolem li muy sémb ak di ko naal te mu ànd kook taalibe yépp di ziyaare mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi mu jaboote ñépp di ziyaara ñooñ réew mi ak ñooñ biti réew rawatina ñuy topp seen jataay bii ci Waarwi TV ñuy nuyu soxna Jaara Sekk di ko ziyaara di ko ñaanal jàmm di nuyu sunu technicien bi nga xam ne moom la ñu àndal ñu fas yéene seq ak yéen waxtaan wu jëm ci tukkib géej gi bokk ci waajtaay yi bis bu tedd bii nu dëgmal muy màggaluk safar 2023 sabab si nga xam ne moo ko waraloon sëñ Tuubaa daf ko séddale ci ñaari xaaj muy sababu zahir ak sababu batin mooy sabab su feeñ soo xam ne bindee fi suñ boroom yi dañ ciy am wàll ak sabab soo xam ne nag sabab su nëbbu la soo xam ne diggam ak boroomam ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam rekk la sababu zahir si tënk nañ ko ci tomb yu bari waaye ngir bëgg a tugg ci tukki bi directement ndax moo tax a jóg jataay bi moo waral duñ ci yaatu lool waaye sëñ Tuubaa xam nga ne bi mu feeñee rek sunu borom daf ko defal alqabul maanaam nit ñi nangul ko bëgg ko fu mu nekk rek ñu fekk ko fa doyloo ko yaakaar ko fu ne bindee fi di fa bàyyi ko di barkeelu ci moom loolu nag la chèque ku mu bokkal ab canton maanaam ku mu bokkal ab gox ci wóori àddina yi wala lenn ci doomi soxna yi fiiraange dana yeewu ka ñaan mën naa jeqiku ci seeni xol loolu it waral na jafe-jafe yu baree bari tàmbulee dox digganteem ak ñooñu ngir ñu jortoon ne dafay dajale àdduna wala muy sàkku nguur wala muy sàkku pouvoir wala muy sàkku dara ci loo xam ne lu jëm ci xeeti bagage yi àdduna la fekk ne sëñ bi moom sore na ak foofa lool waaye kumpa moo raw aw ñay umpale woon nañ sëñ bi ci wàllu woowu noonu la ko buur yi jorte woon jàpp ne faw rek mu dajale mbooloo mu jëm ci àdduna tubaab yi noonu lañ ko tàmbale woon a bàyyi xel di ko ragal ak di ko moytu sëñ Moussa Ka ma ngay wax ci téere ba naan jortoo ko lamtu julbe buurum ñooro mbaa cheikhu Malik ba imaamu ñooro mbaa cheikhu Abdul Xaadir Tijaani maxare Samba Sadio fil Jilaani gaa yooyu ñu tudd amoon nañu yëngu bu rëy ci réew mi bu foor a foor boo xam ne ay deret tuuru na ci ay bakkan yu bari rot ci bu ñu gisee sëñ Tuubaa ak mbooloom ak niñ ko toppi nag jortu woon nañ ne foofa rek la jëm sëriñ bi bokk na ci sababi baatin yi nee na sunu boroom moo ma nam ma jox daraja joo xam ne kenn du ko jot te tumuranke jiitu ci ba noppi ni'matun fii tayyi niqam xéewal goo xam ne sunu boroom da koy def ci taxañu mbugal mu tar ay nattoo ki balaa ak i balawaayu kenn mënta xiyaas teg ko ci sa kaw diir bu yàgg door laa jox maqaama moomee nga xam ne moom dala faggul kon sunu boroom noonu rek mooy aadam ci jaam ñi mën naa defee nu ko soob waaye bala laa wóolu ba jox la mbir yi nga muñ na toom ya aw ca tànki mbir ya sëriñ Tuubaa tubaab yi woolu nañ ko foofee ca Ndar ginnaaw ay tuuma yu bari yu fa jiitu tuumaal nañ ko nag lu bari loo xam ne bu doon ci sunu jamono ji dañuy wax ne dossier bu diis ay charge yoo xam ne di su ko chargé kenn lu dul ni def na la fab nëbb la jant bi façon tuuma yu nekk tuumal nañ ko sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul du ñu mën a dellu ginnaaw ci di ko benn benn ndax dañuy bañ a labal waxtu wi
ginnaaw tukkib géej gi moo tax a jóg jataay bi comme ni ñu ko waxee dañuy wax ne sëriñ bi sunu borom jox na ko ndigal te booba ma nga ca Mbàkke Baari googee ca Jolof mu nekk ci penku Tuuba mu waajtaaye mu tedd woowee wax ne xarajtu yawma sabti thamina achar li xidmatil muxtaari fi dahri chafar mu ne génn naa bisub gaawu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ngir liggéeyali yonante bi alayhi salaatu wassalaam gaaw boobee di aw diggi ci aw digg di fukki fan ak juróom-ñett moo yema woon ak fukki fan ci weeru août ci atum 1995 Mbàkke Baari Jolof la jóge woon laata muy jóge itam am na xissa bu gudd bu soxna Faati ja daan nettali lu bari di wax ne bis boobu di sëriñ bi dafa dajale njaboot gi dongo yi daanaka ci kër gi fanaanee waxtaane yàlla ak gaa yi yàlla yi ak seeni nattu ak tiis yàlla doon teg ak seeni jaar-jaar ak ya ca ju yépp ba ñu demee ba waxtu njël jël na satalas xànjar soosu mu daan tàngale attaaye wi muy war a ndékkee ñu fab muqras gi lonk ko ca teg ko ci taal bi ngir bu julli jee ba ñëw balaa ñëw fekk mu bax ba mu demee di julli ba mu sëlmalee ba tàggatoo dox na yaari jéego dal ne tekk taxaw tudd yàlla daal di wëlbatikuwaat dëgg malat jàkk ji wax na sunu boroom day nee na ma amaatoon ndigalal tàbbi ci kër gi kon dem ca liggéey ba rekk daldi woo mbooloo mi daldi leen dénkaneem bu siiw bu yaatu boobu te bari nettali lool waaye soxna Faati Ja nee na keroog daf leen a wax ne damay tukki bu gudd te yàgg may dalal seen xel nag ci ne dana leen fekkaat fii ci jàmm ma bëgg ngeen sax ci jaamu yàlla fonk waxtu yi tey maandu tey sàmm seeni làmmiñ tey sàmm seen cër yépp ma bëgg ñu toll ci jàng alxuraan ñu sax ci jàng ñu toll ci jàng xam-xam ñu sax ci jàng ñu toll ci liggéey ñu sax ci liggéey daal leen dénk maam Cerno Ibrahima Faati mi nga xam ne moom la wóotalan gannaawam ci lépp lu mu daan def moom la doxale woon digganteem ak képp ko aju ci moom ak lépp loo mën di seq ak moom nga di ko seq ak maam Cerno Ibrahima Faati moomee lu fi waay daan indi bu ñëwee na ko jox Cerno dénk ko lépp daal leen wax ne leen sama tukki boobu bii nag ak wilaaya rekk taxumaa jóg ndax fii ma taxaw di wax ak yéen fekk waaye njorandaay ju amul ku mu yónni ma fal ko ba bu jógee junni topp ko ak fekk buurub adduna bu junniy nit topp ma folle ko ba bu jógee kenn dootu ko topp yaar yooyu moom julli ñaari rakkaa ma ko gën a jafe fii ma taxaw kon ak wilaaya taxul may génn li waral may génn sunu boroom dafa am daraja ju rëy cër bu rëy boo xam ne gaaral na ko mboolem nit yàlla yi waaye daf ko lëkkale ak natt yu diis yoo xam ne ku ko mas ne caq yëkkati àggul sax ci say wóom doo ko mën a yëkkati ba mu toll ci say wóom yan boobee nag laa fas yéene ne ko yëkkat ne ko fankum ba àdduna bépp teg seen bët daane sama tukki bii danaa ci taqoo ak yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba dootuñu teqalikoo waaye danaa ci teqalikoo ak seytaane ba dootuñu jege daal ne tukki bi danaa ci tàqale diggante dëgg ak fen nee na ngelamu lu xong lañ ko andil mu tudde woon ko awnullaahi mooy ndimbalul yàlla sëñ Tuubaa gis nga daram du neen fas wi muy war sax daf koy sàkkal aw tur amoon na fas yu tur Ridwaan ak awnullaahi ak yeneen ak yeneen waaye fas woowu moom tawféex ñu war ko keroog ñu tegal ko ca dëgal ba
laltaay ja dafa xaw a niroo ak sooy te du sooy sëriñ bi jàll ca kaw fas wa dal di wéy ci bis boobee dal di wuti nag fële ci jeewal fekk na gouverneur bu Ndar déggoo na ak gouverneur bu Louga muy Merle moo nekkoon Ndar Leclerc moo nekkoon foofee ca Louga ba ñu waajal armée bu bari doole lool bu jéggi dayoo bu ànd ak ay gànnaay ngir ne nañu jëli Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa foofee ca jeewal fala tase ji ak ñoom day mel ni seenu génn sorewut ak waajtaayu sëriñ bi ak ndigalul sunu boroom loo xam ne am na ko dénkaane boobu mu dénkaane woon bi muy jóg ragalatul tubaab yi ragalul pexeem ceddo yi ragalul dara ndax fekk na am na ay gaarante ci sunu boroom yu baree bari galaba bil muxtaari rabbi al ida qabla zuhuri la ulaaqi man ada Sëñ Tuubaa ne na noon yi laata may génn di daje ak ñoom fekk na not naa leen ci daraja yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne lu bëre bi yàgg-yàgg ndam moom man mii maa koy jël loolu nag amee naa ko ci daraja yonante bi sallallahu alayhi wa sallam anaana lillahu bil muxtaari sayidina sirran kafa kulla kaffaarin wa namaami nee na sunu borom jox na ma ci darajaay rasulullahi sunu sang ba mbóot moo xam ne fegal na ma pexem kéefër ak mboolem pexe moo xam ne ràmbaaj yi laloon nañu ko taaba bi safwi xayaati nasuli wa maay sirrun yu dammiru sa xasdin min axtaali nee na sama xol teey na moom la wolof di wax sama xol sedd na ci dund gu sell te sunu borom boole na ma ak mbóot mu mag secret boo xam ne def na ko ci man def na ko ci sama dund day màbb mboolem ñi jógoon ngir xeex ak man ñi jógoon ngir indil ma ay jafe-jafe bis boobu mu jógee jeewul di fukki fan ci weeru ut suba cuuy bi mu jógee Mbàkke Bari laa bëgg a wax di fukki fan ci fukki fan ci weeru ut di gaaw fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar suba cuuy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jeewal rekk la jewal yi fa la yendu ji nag fa la fanaan itam boo demee ci jazaaw shakur al atuuf ma nga wax ne wa fi ilaaxa jay sa nasara nee na foofu la daje ak armée bin nasaraan yi yebaloon foofu it wax na ci ay xasida yu wuute lu ko fa sunu borom defal ay yasaminillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu biyawali nee na boobu mu ngi doon baamu inna waliyallahu allazi nazala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihiin sama borom daal man Sëñ Tuubaa mooy yàlla mi nga xam ne moo wàcce téere bii di alquran te yàlla kat naka njëkk moo baaxoo méngoo mbiri gaañu baax ñépp mosu leen a bàyyee kenn kooku mooy sama kilifa inna lazi maxaaliqa a jeewali lahu nidaa'i muuqinan biyaawali billaahi faaraxtu nasaara jeewali wa xayri qad an bila tanawuli ñaari bayit yooyu gannaaw bi mu wàññi ko la ko wax foofee lu baree bari xew fa ci dajeem gu mu daje ak ñoom ci jeewal Cheikh Lamine Diop Dagana wax na ni bi ñu demee ba sëriñ bi bëgg a jàpp te amul fenn am ndox gis nañu jëmm ju njool ju yor melokaan wu raglu dal di bàyyi ko ci gajj bi dal di ñëw dal di tàllal ndabul ndox waaye nee na xamuñu wenn làkk wu mu dégg ndax wax nañ ko wolof wax ko yeneen làkk yu mu déggoon waaye tontuwul waxul kenn dara ñu tàllal ko ndabul sëñ bi mu duy ko ba mu fees ak ndox delluwaat loolu ñu mën koo lim ci karaama yi nga xam ne feeñ na foofee waaye foofa yi nettali na fa ay xisa yu yéeme ndax benn bis mas nay wax ak maam Cerno ne ko keroog bu ma xëyee Mbàkke Baari lu tax ma fanaan jeewal xam nga ko
cerno fas yi tubaab yi waroon ñooma ne nun kat danoo bëgg nga fanaan ndax nu noppalu aslëf ba ñu nu waree jóge ca Ndar di dañal ba fii nu toll kat wàccunti noppalu boo ñëwee rek jóg wutiwaat ci yoon wa daañu lot daanañu sonn nee na loolu la ma fas yi njàmbat ma am ci ñoom yërmande looloo tax ma taxaw ngir fanaan foofee kon gis nga ñi ko doon jël si seen pexe ak seen bëgg-bëgg moo doonoon bu ñu dajeek moom rek ñu wëlbatikuwaat def directement wuti Ndar ci lu dul wàcc wala noppalu waaye ndekete bàyyi ma yi nga xam ne ñoom amuñu am xel xam nañu ñoom darajay sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bay sàkku ak xettaliku ci moom kon naka woroomi xel ya waroon ci kawam ci seeni kaw ndax nit la yàlla jox mu xel kon nag bu demee ba bàyyi ma gën koo xam nitu yàlla sunu borom loolu day wane dayob riir ak dayob kéefër ak dayob dellu ginnaaw ci wàllu doomu aadama keraban jógee jeewal itam wuti kokki bi ñuy dox ba ci yoon wi suñ ma bañ ji daana ko nettali nee na am na ak gëléem goo xam ne daa set bëmb gëléem gu ñu romb rek ci àll bi mu tekk bi ak mu daal di bëmb bi mu bëmbee sëñ bi daal di muuñ baree daan ne xanaa war ngeen a jaaxle de gëléem gi dégg ngeen li mu waxa gëléem gi de daf maa xool sama digganteeg ñii ma àndal ba yàgg mu ne maa waaru ay xar yu jiital gaynde di dem de tey ji laa ko mas a gis ay xar yu jiital gaynde tey ji laa ko mas a gis kon gis nga loolu lépp mu ngi wane ne sëñ Tuubaa bàyyi ma yi ni ñu xame mbiram ci waxtu woowu lu ko waral moo fi wutu sunu boroom ci bindeef yi ci jaamam yi donn fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci wéyal sunnam sëriñ bi nee na bi ma julli takkusaan ba noppi nasaraan bi ñëw na moom mi nga xam ne moo jiite woon armée boobu ñu koy wax Leclerc bëgg a wax ak man maanaam bëgg a waxante ak man siq ak man waxtaan nee ma daal di wëlbatiku daal def wandal wan ko ginnaaw daal di jublu ci suñu borom nee na daal di jàng basmala bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon ngir doxale ko sama diggante ak moom nee na suñu borom daal di may nooyalal tar gi nekkoon ci xolam xal wi doon tàkk muy xalu kañaan ak coxor ak ay wi doon tàkk ci xolam lépp suñu borom fay ko moom fa sensé daa génn gu gaaw dal di dem nee na mu fanaan foofee nag ak ka nga xam ne moo ko fa wuutu di wasiir boo xam ne bokk na ci sénégalais yi di nit ku ñuul bokk ci gaañ yi loolu mu waral sëñ Tuubaa fanaan foofee ca jeewal ba asmaan set gannaaw ba mu xëyee jeewal suba cooy moom sëriñ Tuubaa di fukki fan ak benn ci weeru août wa mooy la 11 août dafa dal di jublu kokki waaye nag julli na suba ba noppi loolu dajeeg bisub dibéer mu nekk di tàmbali wala muy àggale xasida ak asmaaw ahlu badri muy xasida koo xam ne mbooloo mi xare woon badar saxaaba yi xare woon badar ñoom la ciy tudd seeni tur di leen ñaanal ngërëmul yàlla ak di tawasul ci ñoom ak di julli ci yonent bi ak di ci ñaan mooy xasida gu yéeme moom la sëñ Muusaa koy wax ne keroog la way asmaahu ahlu badri booleeg muqaddimaat bu rëy bi nasri ñu wax ne mooy muqaddimatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftax sahaada fi salaati ala xayri saada téere boo xam ne moom itam dafa dajale ci ay turi yonent bi lu bari tur wu nekk mu julli ca moom ak i saxaabaam ñaan ca tawasul ci sunu borom kokki Sëriñ Tuubaa bi muy dem jamono boobu li ñuy wax taw masay ban nag la ko la fiy wax taw booboo ngi wàcc xam nga ut moom dafa baaxoo fekk réew mi ci ay nawet waaye taw boobu mu ngi wàcc di def yebbu li tax mag ñi di wax masay dañ ne boo ko seeloo say tool booy te boo génnee tooy kon nag day mel ni ronu ko dem béy say tool rek moo ci jaadu gannaaw nag béykat du ko seelu
te fàggu ab dund rek ko waral naka kon kii fàggu ji sunu borom ak muccu mi def yéen nag alaxira moo tax taw ba ca kawam la nekk moom mu jóg moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul guddi googee Sëriñ Tuubaa nee na fas wi mu war fasam waa ngi sawar lool di jiitoo fasi tubaab yi lu bari ba ñoom sax ñu ko doon wax naan ko defal ndànk ndax li nga doon jiitoo bari na sëñ bi ne leen ku sa kilifa yónni looy ndànkoo yéen kay yéen a war a gaaw ndax yéen de seen kilifa yebal ngeen jël si ma kon day wane ne yàkkamti woon na lool moom fi mu jëm moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu jóge Kokki wu ci Louga bisu la 11 boobu àgg na Louga njëkk fajar ndax guddi la xët bàyyi ko Kokki wu ci Louga waaye njëkk fajar àgg na fa di guddik ñaar fukk ga ci weeru safar wala nga ne weeru digg wi bokk yi ànd ak armée bi am na ci nit ku am ci moom ñeewant yërëm ko lool dikk ba tolloog moom ne ko sëñ bi waajal de nga naayul de te waaj ndax yaa ngi jege noonu bi lool bon sëñ Tuubaa tontu ko ne ko allahu laa yajisu wala yataxallaf waatu yooyu nag ump ko xamu ko ndax déggul la ko arab mu jaaxal sëñ bi nag door ko woo firil ko li mu ko wax xamal ko ne suñ borom lottul ci dara te sunu borom kat wóotewut mu ngi ànd ak noonu loolu tax Cheikh Amadou Lamine Diop Dagana di wax ne Sëriñ Tuubaa waxtu woowu kaana cheikh xunaaka muhammad yul xulux wa ibrahim yul himma maanaam ci wàllu jikko da cee donn yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye ci yitte itam da cee yor yitte yi suñu maam ibrahima alayhi salaam keroog suñu maam ibrahima bi ñu ko sànnee ci bënn sawara googu te Namruus taalalan ko wax nañu ne malaaka yi gàttanu nañ ko ne ko ngir ñu xeetale la mu ne déedéet sama borom xam na sama mbir bàyyi leen mag yàlla rek sëñ Tuubaa loolu rek mooy la wax te loolu mooy li sama tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man daxufa an xaali fala yadaxufu an sunnati loolu mooy xaali sëriñ Tuubaa ci waxtu woowee bu dee tawakkul fees na dal ci moom bu dee li ñuy wax at tasabub itam jàpp ci sabab yi terewul defoon na xasid ak xasbunallahu wa ni'mal wakiilu waaje ko ñaan ci sunu borom li mu bëgg lépp laata muy génn ak juróom fukki basmala yooyee mu defoon mu nekk taxsin ci digganteem ak noonu yàlla yi loolu lépp day wan ne fees na dell ak wakiirlu ci yàlla waaye terewut sabab yi niñ ko tëralee itam jooyewut ak moom ma nga jaar ci kaw sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofee ca Louga nag fa la ware saxaar googee ñu wuti ak moom Ndar bisum ñaar fukki fan ci weeru safar yemook 12 août ci la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak foofee ca Ndar fukki fan ak ñaar ci weeru août waaye di ñaar fukki fan ci weeru diggi wa gannaaw takkusaan itam la àgg Ndar moom Sëriñ Tuubaa la des ca safar wa lépp itam fa la ko def mooy fukki fan yi des ca safar wa ci la ko def sax na Ndar itam weeru gàmm wa ca topp ba mu des bis bu mujj ba kon da ngay xam ne am na Ndar weer ak fukki fan yu manqué benn moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul foofu itam mottali na fi asmaa ahlu badri bi mu doon way wéral ko ba mu wér daje na ak ñu bari ci kilifa yi Ndar yi ay délégation yoo xam ne ay kilifa rek la ñu bàyyi ko Njaambur ak Waalo gi jëm ngir di tinu Sëriñ Tuubaa digganteem ak tubaab yi ngir la ñuy dégg ñu ne dañ koy exilé donte sëñ bi moom kenn waxu ko loolu waaye ñoom li ñuy jot ci ay information tax na ñu ñëwoon bëgg a dox diggante Sëriñ Tuubaa ak loola ci wàllu tinu ko loolu it xissa bi ci sëñ Moodu Njaay Maabey nettali sëriñ Xaadim bi wax na ma ni bis ab xalifaam sëñ Moodu Njaay Maabey moo ko nettalil boppam te ko Sëriñ Tuubaa dafa am kilifa yu bari yoo xam ne dañu jamono bi mu nekkee Ndar dafa am kilifa yu bari yoo xam ne dañoo daje bokk waxtaan ne jëmm ju baaxee nii jëmm ju selle nii nga xam ne léppam lislaam rekk la ak diine ak cërub yàlla bii mu am daal bu nu taxaw mukk seetaan tubaab yi di ko jël di ko sànki ñu daal di daje waxtaan dem ca bureau ba
ba ñu demee kañu fa fekk comme secrétaire ba ñu waxtaanee ak moom di leen a wax ne leen fi mu ne nii gouverneur bu bees am na dama bëggoon comme jaxasoo gut ak nit ñi ba xam seeni jaxaseeg seeni yàq ak seeni naafeq damaa bëgg ngeen xam ne tubaab aw këyit rek la xam da ngeen di wut këyit bind ci seeni tur yéen ñi ñépp ba ngeen nekk mbooloo su ngeen nekkee mbooloo kenn ku ne saw tur na nga ci def signature wane ne ñun ñoo taxaw ngir ñaanal Cheikh Ahmadou Bamba ñu bàyyi ko mu delluwaat ci këram te lii ñu koy tuumaal dara amu ci su ngeen defee loolu bu ngeen ñëwee danañ fexe bam jot ci te yaakaar nañ ne da ngeen ci am li ngeen bëgg ñu daal di def noonu ba mu bindee loolu ba noppi dem jox ko këyit mu xool ko mu jeex daal ne waaw nii de laa ko bëggoon mat na waaye nag des na day aaje ki ngeen di ñaanal kooku itam nangu cee def aw turam ba noppi nangoo cee def mandargam signature am daal wane na nangu na lii ngeen koy ñaanal nee na ma jël këyit yu gaaw ñëw ci sëñ Tuubaa ne bi mu ñëwee daa fekk sëriñ bi di julli di sëlmal ñaari rakkaa yu julli rek bu ne asalaamaaleykum ne allah jógat nee na ma ñëw sukk fi gannaawam ne teg sëñ Ahmadou Ndiaye maa bi kilifa gu mag la ci Ndar ko ñu xam ay njaboot a ngi fi bokk ci ñi yor wird alqaadir yéen ñu sell ñu baax a baax mu julli sëlmal rek mu yàgg lool mu sëlmal toog ma xam ne noppi na nee ma xaw a yëngu mu ne kumu ma ne ko Ahmadou Ndiaye maa bi mu ne lumu nee na ñaari baat yooyu la sëñ bi wax ak moom kumu ak lumu sëñ bi daa defoon ku koo xam ne temps daf koo fonkoon ab jàmmante bu bari sax daawul ko def daawul neenal benn waxtu wu nekk da koy sarse ci yàlla ba mu fees dell waaw ne ba mu ne lumu ma daal di raam ba fii di ko wetu ndeyjoor daal di yëkkati këyit wi ñu jox ko ne ko këyit wii de bokki kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bii diggante Waalo ak Njàmbur ak Ndar ak dëkk yi ko wër ñoom ñëpp di ay imaam di ay kilifa yi diine di ay boromi xam-xam di ay sëriñ daara ñoo daje xaatim këyit wii ngir ñaan sa diggante ak tubaab bi li ñu ciy dégg bañ a am ñu delloo la nga delluwaat fa nga jóge woon ndax ku baaxee ni yow ak fi nga toll ci diine ak cërub yàlla bi nga yor daal ñeewant nañ la ngay daje ak ñoom ndax ku mas a daje ak ñoom amul cër ju neex bëgguñu mukk ngay daje ak ñoom ñu bëgg rek nii ñu ko xaatimi nii ba mu àgg kenn ku nekk sa mandarga ne ci sa signature nga defal nu fii rek saw tur wane ne nun li nu lay ñaanal nangul nga nu ko loolu rek la ñu bëggoon sëñ Tuubaa ne ko Ahmadou Ndiaye maa béy tubaab yi jëkkuwuñu ma maa leen jëkku Ahmadou Ndiaye maa béy tubaab yi jëkkuwuñu ma maa leen jëkku Ahmadou Ndiaye maa béy tubaab yi jëkkuwuñu ma maa leen jëkku ba muy ñetti yoon daldi ko ne li may dalale sam xel fekk am na ay bayit yu mu tàmbali woon ci xasida ak asiru mahal abraari xiina asiru wa zanna al ida anni unaaka asiru mu nekk xasida goo xam ne bayit yi mu ci def njëlbeen googu am na lu mu ci jëfandikoo lu ñuy wax aljinaas ak taam yu yéeme yu kenn mënta xam nam ko liggéey xasida gu yéeme gu jéggi sax tayoo goo xam ne ku am daray jaaxle wala daray tiit wala daray jaxasoo du mën a xand sax jege indi way wu taaroo noonu ci wàllu nattu way rek waxuma nag la mu ci lëmas ci baatinum way wi ak mbóotum way wi ak tolluwaayam ci sunu borom subhanahu wa taala ndax asiru maa ngi dox ci doxu ruuxu mahal abraar yi ànd ak nit yàlla yépp mboolem abraar yi mooy saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mboolem lan bi yow yonent yi fi yàlla yitu ñépp nee na sama jóg gii may dox maa ngi ànd ak ñoom teqaliku ma ak ñoom ina asiru ci waxtu wi nga xam ne maa ngi dox ak sama tànk na nga xam ne maa ngi dox ak sama ru ànd ak ñoom wa zanna al ida anni unaaka asiru noonu yi ma woon ak te di ma fexeel ak lalal ay ndëgg sërëx ñoom xamuñu loolu li ñu jàpp mooy man prisonnier laa dañ maa woo rek ma ñëw ñu jël ma war a yóbbu fu leen soob ñoom loolu lañ foog waaye mbir mi demewul noonu bayit yooyu nag la jël jox ko sëñ Ahmadou Ndiaye maa béy
radiyallahu anhu ne ko lii lay def sama seere sama diggante ak yow nanga ma ko téyel ba ma ñëwaat fekkat la fii la ma ciy dalale sama xel nag mooy doo fi génn adduna doo fi wopp ci diirub li may dem ba li may dellu si waat sama borom juboon ak man ci loolu ndeysaan sëñ Moodu Njaay maa bay jooy jooy metti waaye xam gim xam sëñ Tuubaa it ak gëm sëñ Tuubaa wóor la woon nii ko sëñ Tuubaa waxe noonu rek lay amee mu dellu intervention boobee sëriñ bi ci boppam moo ko dindil boppam loolu lay wax ca téeréem ba walaqitu kasiran min ajla i ndar wa xawaala yi wa fada alay ruasaawu ahli njaambur yuriduuna an yashfauni wala an yashfaxu fiya fa xultu xallu bayni wa bayna rabbi wa arafu minkum wa alamu bima huwa al aslah li fantawu ñaari kilifa yooyu yëpp ñëw nañ ñaan nangam ma ne leen génn leen rek sama diggante ak sama borom lii day mbir moo xam ne du mbirum tubaab yi waaw du mbirum tubaab yi sama diggante ak sama borom moom moo ma gën a ñeewant xam na ne ñeewant ngeen ma waaye yàlla ma gën a ñeewant te it moo gën a xam sama mbir ak la koy jagal digal na sëñ Mat Njaay maa bi mu mokkal xasida googu waaye fal amru kama xaal rek mbir yi moom nam ko waxee woon noonu rek la amee gis nga keroog bi mu wàññi ko ci géej ba ëgsi ndar biñ ne sëñ Moodu Njaay maa bi sëñ Bamba ëgsi na dafa buur daal di dugg néegam tegg yaari gaal nga ko ñetteel mu ubbi ko daal di génne lam ko joxoon ci xasida ga fa mu ko dencoon xam ne denc gu ñoŋ la ko dencoon ba mu ko jëlee dafa fëx ndeysaan dugg mbedd yi waaw sama waajaa ko waxoon ñëw na waaw saa waajaa ko waxoon def na ko sëñ Tuubaa waaw sama waajaa ko waxoon nga xam ne ba muy gisee ak sëñ Tuubaa boobu fekk na ko ci jaxasoo gu doy war kon loolu day wane ni sëriñ bi tukki bi yoon wi ba mu ne ñokket laata muy génn suñu borom nootal na ko ay noonam te xamal na ko it fa mbir yi mujj moo tax fetal yenuy fil fitam walay ful xamtil ku ndar fal xamtil dagam ya fetal yi ñu ko doon xuppe loo gën a fil ay fetal muy gën a ful aw fitam ndar googu itam weer wi mu fi def ak fukki fan yu manqué benn ci barab yu bari lañ ko jaarale yu bokkul yóbbu nañ ko ci camp militaire boo xam ne def na fa diir bu yàgg yóbbu nañ ko kër Ahmed Khoureyshin bokkoon ci naar yi nekkoon foofu kër gi nekkoon ñetti étage ca jooji jamono nga xam ne xaalisu ngurdu bi moo fi nekk bis bu set sëñ Tuubaa dana joxe ñetti téeméer dépasse ci këru suuf gi ñetti téeméeri ci këru kaw gi ñetti téeméeri ci kër ga ca topp muy juróom-ñeenti téeméeri jooj jamono ci waxtu woo xam ne ab téeméer nit ki daana ci faj ay aajoom ba desal moom mu ngi dépassé juróom-ñeenti téeméer bis bu set ci bis boobu ci waxtu woowu moo tax wërsëgu addina li ko ci suñ borom joxoon kenn xamu nu toll fu mu mas a jaar doon ci dafaa yenn wala dafaa fanaan lu waay baax la rek daw nga yit ko fu mu mas a jaar lu waay baax la rek daw nga yit ko nga xam ne no tubaab yi sax dañoo mujjandi ko jox seen addiye nga xam ne kenn mënu ko may ijaabatan tajlubu lil hadaya mi man yuhibbuni wa min adaya ñi ko bëgg ak ñi ko bañ ñépp a ko daan joxe addiye waaw ku ko mas a xool loo xeemam ci sa bopp rek jël nga jox ko sunu borom moo ko defaloon loolu moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yóbbu nañ ko ci dërëb Isra boobee itam mooy foofee nga xam ne fa lañ ko booleeg gaynde goo xam ne benn almaa moo ko moomoon ñu boyal gaynde gi ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu nooy nepp fostu bi axdi thamanin laa taksudu mabiati waliya laanal asadu suñ borom noo yalal na ma gaynde googee